salaamaaleykum wa rahmatullah. Samp live ngir dajji waxi sëñ Touba, ngir dajji waxi Cheikh Umarul Fuuti yi, ngir dajji waxi Cheikh Ahmad Tijaani yi, ngir dajji waxi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ngir dajji waxu Seydil Hadji Malick ak Baye Niass ak ñi ci topp ñépp di kilifa ci lislaam ak ci tasawuf particulièrement. mooy samp live ngir dajji imam Malik ak yeneen ñetti ngir yi, ndax ku dajji Malik dajji ñi ci des. mooy samp live ngir dajji imam Ashari ci wàllu aqida ak ñi ci des ñëpp. mooy samp live ngir dajji imam Junayd. léegi nag ñi nga xam ne buñ leen laajee laaju fiq benn ñaari ñett, seen tontu yépp du weesu xawma ak wallahu aalam. ñoom nanguwuñu wa allamaka ma lam takun taalam. ñoom nanguwuñu yàlla xamal nit lu mu xamul woon. ñoom nanguwuñu yàlla wan nit lu nit ñi gisul. ñoom li nga xam ne ci nga taxaw yow mën na am nag ni nga taxawee ak niñ la digalee nga taxaw day amug wuute léeg-léeg, moo tax ñu lay jekku. moo tax boo bëggee topp kilifa dëgg da ngay tënku ci digal te bàyyi li mu lay tere. kenn mënu laa yëngal. su ko defee yow mi nga xam ne da nga koy déglu di ko topp, mu jàpp sa waxi kilifa yi di ko yàq, di ko dajji, di ko soppi, di ci dur, di ko sosal, nga di ko déglu, nga dem yow ba wëlbatiku nga xam ne moom moo dajji dafa am solo. tabax jafe na de, mais dajji lu yomb la. kon ñoom li ñu nekkee lu yomba yomb la, lu yomba yomb la sax, lu yomba yomb la. léegi saa boo ñëwee ne ko tabaxal ma dara mu ne la munuma, tabaxal ma lii mu ne la munuma, tabaxal lii mu ne la munuma, nga fas ko yéene topp. na ngeen seetlu bu baax li xew. gis nga ñii seen mission mooy réeral leen ci biir lislaam. parce que buñ leen weddiloo li nga xam ne on a mis 14 siècles pour taxawal ko, ñu ñëw tàmbalee ci Ben Abdel Wahab, ki ci des nu mu tuddati sax waaye, Ibn Taymiya, Ibn Daqiqa, Imam Ahmad Doftor Lo. Ils n'ont pas apporté de réponse à vos questions existentielles, religieuses, rien du tout. amuñu benn njariñ buñ leen di andil. moo tax cette université là qui est en état de projet, ñu koy lever ay fonds, lii rek lay fabriquer. dans les années 70, l'Arabie Saoudite a eu le même problème. ubbi ay université religieuse, jàngal nit ñi ñu jàng ba ne ar, xamuñu nuñ leen di def. fabriquer un nouveau type d'Africain basé sur quoi? sur lépp loo xam ne valeur africaine la, dañ koy sànni ci àll ba. sur lépp loo xam ne diine la, jàmbaar yi nga xam ne ay africain lañu, nga xam ne on ne peut pas incarner de courant de négritude dans l'islam wala yu demee noonu. mais il faut reconnaître que de la tariqa tijaniya, Cheikh Umarul Fuutiyu, El Hadji Malick et d'autres ont fait des choses extraordinaires. C'est-à-dire aujourd'hui, ils n'ont plus besoin d'aller jusqu'au Maroc. wala ñoom doy nañu référence ci biir loolu, ndax mbirum yàlla la. mbirum yàlla la. Cheikh Ahmadou Bamba est venu dans l'islam, xool kilifa yépp ñu nekk ci kanamu yonent bi, mu jàppee leen kilifa, wormaal leen, waaye ni leen kilifa gu mag gi laa soxla. yàlla may ko muy jéggat ba jot ca, ba am wirdu wu mu jagoo, am yoonam wu leer wu jóge ci yàlla, jaar ci sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ci moom. kenn doonu ca dara, keneen doonu ca dara. lii lépp
nga xam ne c'est des valeurs religieuses existentielles, c'est des valeurs de négritude nga sànni ko ci àll ba bëgg a rey nit ñi ak li ngeen nekkee ak li ngeen gëm ak ñi ngeen topp xamuñu dara te yow ñetti laaju fiq yu tegloo doo ko tontu. ku la laaj ci aqida foo jëm, ku la laaj ci leneen ak leneen ak leneen foo jëm. Question yi nga xam ne ce sera lié à la médecine, ce sera lié à l'armement, ce sera lié à d'autres domaines, fan nga jëm? bàyyi leen li ngeen nekkee te gëm ne ci dëgg ngeen nekk te góorgóorlu ci dëgg ji ngeen nekk ba dëggal ko. taalibe yi dañu am responsabilité ci seeni sëriñ. sëriñ Muntaxa dafa ne sëriñ bi ñeewul kenn ci boroomam, kenn la ñeewut ci boroomam. daan ne ñun ñeewuñu kenn ci kilifa, ñeewuñu kenn ci kilifa. am na lu mu waxul da ko bàyyi ci biir, mooy ñun taalibe yi ndax dinañu nekk ci lu ñu war ba sunu kilifa gii du ñee kenn cib taalibe. Voilà la question essentielle.